pour ñu bari mariage dafa nekk lu sacré te divorce mënu see ñàkk parce que diine ak yoon nangu nañ ko waaye néew na trop ñu gis jigéen buy divorcé pas benn yoon pas ñaari yoon pas ñetti yoon waaye juróomi yoon loolu nag moo dal soxna si pour bañ nit ñi xàmmee ko nañ ko woowee Amina nag mu ngi ci situation yu méttee métti jamono ji ci diggante mbokk yi ak dëkkandoo yi am na jaar-jaar yoo xamante ne nit su ko amee néew na nit yu lay nangoo jàppale te dañuy jàpp ne loolu yëpp yaa ko teg sa bopp parce que nangoo sëy waaye lu wër te wóor mooy Amina daj na lu bare 5 mariage am yi surtout am mariage am bii mujj ci loolu yëpp am na lu ñuul ci soow mi est-ce que amul lu nekk ci ginnaawam. samay jafe-jafe yu metti te tar depuis ma nekkee xale ba léegi laa ko nemmeeku bi ma xàmmee ko ba léegi di ma jaxase ak nit ñi fu ma dëkk fu ma nekk may jaxase ak nit ñi may joteeg nit ñi di joteeg nit ñi ba nu ma commencé sëy yi tamit di am ay jafe-jafe ba tàggoo naa fi ak juróomi jëkkër am naa fi juróomi jëkkër ñu tàggoo jëkkër bu mujj bi nag moom dafa bañ ne duma bàyyi moom dafa doon màndi di ma dóor. lan moo lay tàggaleeg sa jëkkër yi ci yow la nekk wala. jëkkër yi daal du ci man ndax xam naa ne lu ma muñ ci sëy moom jigéen yoo xam ne mun nañ ko muñ ci sëy ndax indi histoire bi sa diggante ak sa jëkkër yi yow yaay indi histoire wala naka la demee. man duma ko indi ndax man nit bu jigéen bu lewet laa man damaa ragal sax ñemewu ma suma première sëy bu ñuy tàqalikoo kooku jotewuñu dara dafa jékki-jékki rek ne ma fase naa la. deuxième bi sama papa moo ma mayu forcé bugguma woon mu forcé ma may ma kooku bu ma demee sëyi foofu du ma defal dara aw ma dara bu may togg du ma am lu ma def si togg bi aw ma dara yére yu ma sol sax aw ma ko am nañ benn doom bu góor ma sonn foofu ba aw ma ay ndab yu may liggéey aw ma dara foofu tubranke sonn ba mu metti ñoom seen kër. waa sëy woon naa fa waa léegi metti na trop kooku nangul def benn effort du ma jox dépense ay magam ñoo ma doon jox dépense te xam nga loolu mënul wéy. kooku yow yaa ko mujj ñaan baat. ñaanuma ko baat sax benn jour laa jotee ak sama wujju peccargoo ci paan parce que paan bi seen paan la ñu defal ma si dugub bu ma waroon dëbb après moom mu ñëw sotti dugub bi parce que nu ma doon togg te togg yi aw ma lu ma si def muy naqari ñoom loolu lañ ma meree waa kër gi ñu kompaloo ma léegi ñu jël paanam ñu war a bojji dugub ñu defal ma si paanam ma jël paan bi mu ñëw tuur dugub bi ma wax ko mu saaga ma ndey après ci la ñu xeex bi ñu xeexee si loolu après ci la ma sama papa ñëw jël si mu yóbbu ma lool mooy sama tas foofu. troisième bi sama benn nijaay moomu ko andiloon may ma ko léegi tamit kooku tamit buñ ma ko mayee deful si man dara ñëpp juróom yëpp amul kenn ku def si man warugar amul kenn mënu ma si am benn sens boo xam ne mun naa am góor boo xam ne defal na ma si warugar bu si nekk du ma am warugar noonu laay demee sëy bii dañuy àbb bii benn 1000 junni lañ may jox ma dem troisième bi sama nijaay moomu ko andil waxtaan ak samay kilifa ñun d'accord ñu may ma ko ma dem sëy kooku tamit dafa doon màndi di ma sonal di ma dóor di ma fiire di ma toltire yu metti kooku ba benn jour ñu jote bi metti mu ne ma fase naa sa ndey après ci laa dem ñibbi bi ma demee ñibbi ma woo sama nijaay mu ñëw mu jël samay bagage dem léegi 4e bi fii lañ gisante Dakar ñu bëggante moom mu ngi dëkk ci village yu sore yi léegi moom tamit mu yóbbu ma foofu nax ma parce que bu may jël sax dafa newoon fii lay nekk ak man Dakar après mu nax ma benn jour ne ma dañuy dem suñu dëkk biñ demee mu bàyyi ma foofu comme que am na sëy yu ma tas may bañ a kaas ñu may waccaat di ma limal ay sëy loolu laa ci doon bañ mais daf ma nax yóbbu ma ci village bu metti boo xam ne dund ba metti na trop moom tamit mu wacc ma foofu amul sax fu ma dugal daf ma dénkaane ci yaayam kër gu mu sëyaat benn néeg lañ mu ñu fa abal néegu ñax boo xam ne ay jaana dëkk ci biir ak yu kenn xamul mu metti trop foofu tamit mu dund fa lu metti ma am ak moom 2 doom
mujj gi mu nekk Dakar di doxaan ba ñu jote si loolu biñ si jotee moom moo ma delloowaat suñu dëkk yóbbu ma dellu foofu mu wàcce ma après bu ma wàccee yàggul dara moom ci la gaañu. ok léegi des na benn muy 5e bi mais ñooñu ñëpp nga sëyal kenn ku si nekk da nga am ak moom doom bala. kenn ki laa amulul doom mais ñi ci des ñëpp am nañ doom. ñi ci des ñëpp ku nekk am ngeen benn doom. waaw. ok léegi 5e bi nga xamante ne nii moom moo gën a am problème naka la problème. 5e bi fii Dakar la mais kooku dafa doon mandi di ma dóor di ma toroxal nanguwul liggéey man maa ngi doon liggéey ci liggéey la ma fekk maa ngi doon liggéey nickel léegi mu fekk ma si liggéey bi ma ne ko man duma bàyyi sama liggéey ndax damaa yore njaboot mu ne ma mun naa la yore sa njaboot après bu ñu commencé bu ñu jëlee fête pour takk bi après bu ñu takkee ba pare moom demul rëpp ndaanu liggéeyam ka fa continuer toog ndekete dafa bëggoon arrêter liggéey pour di ma topp man nag ma dem continuer sama liggéey moom tamit mu di ma topp ba yàqal ma liggéey boobu bu ma yàqalee liggéey bi man ma ñëw toog si kër gi def taabal si buntu kër bi di jaay ndékki bu xëyee mu ñëw toog sama wet di yàq client yi di xuloo client yi ku góor kuy jënd muy fiire di wax ak yow di saaga après ba yàqal ma loolu noonu après te man ma xalaat ne damaa njaboot te sama njaboot maa leen yore ma fippu jógee foofu bàyyi ko dem depuis ma ko bàyyee dem nag ba léegi def na 4 ans yu tegal 3 mois ba léegi nee na duma bàyyi. ba léegi mayu ma baat fu nu dugg naa fa lu na def naa ko dem tribunal mais dara sottiwul. dafay ay mbokkam tamit. ay mbokkam balaa ma fay jóge ku nekk dem naa si yow ñoom ñëpp dañu génn ci sëy bi génn ci seen loxo ñoom ñëpp dañ si génne. wala waa ji ba léegi nanguwu la may baat te bàyyiwu la mu ngi lay. nangu ma may baat bàyyiwu ma daf may sonal fu ma nekk mu fekk ma fa.